asalaamaaleykum mbokku internet Bakkan TV te dama leen andi professeur bu mag professeur Massamba Guèye ñu fekk ko fii centre culturel Blaise Senghor mu toog si ay fu mu miin fu mu xam ay xaritam ay rakkam ay jarbaatam ñu fekk ko fi tey bëgg waxtaan ak moom nag si wàllu làmb professeur nuyu naa la lu bëree bëri am contentement bu bëree bëri parce que am moom dama la siif nag dama la siif te nga may ma ko. waaw Iba yow du ma la bañal dara parce que da nga bokk ci ñuy defar nga bokk ci ñuy jàngale nga bokk ci ñi nga xam ne ñu ngi sport di ko couvrir mais chaque papier chaque élément nit ñi dañ ciy jàng donc dañuy jokk lu bëri man ak yow wala ngay bind dara ci wolof yónnee ma ko ne ma xoola ba xam baax na wala baaxul xam nga loolu moom gëstukat moo koy def kon boo ma fekkee fii Blaise Senghor ñu doon lancé journée mondiale du conte am ay spectacle donc waxtaan ak yow ci loo xam ne it daf ma ñor muy suñu moomeel muy lamb nga xam ne jëggaani wuñ ko donte am na ci forme yoo xam ne jaxasoo nañ ak àdduna waaye lamb moom ñun ñoo ko moom dinaa sawar lool ci waxtaan ak internautes yi nga xam ne ci Bakkan TV dañ lay topp te di leen di nuyu ñoom ñëpp tamit. yow lamb ban jamono nga commencé seetaan ban période. ah non man lamb dama juddu ci kokki màggee ci ameen di doomu baykat ñu doon def mbapat ñoom Mor Fadam li ñuy jàng bëri suñ kanam la ci mbapatu kokki yi ak caameen ak njaañ mbapatu guddi yooyu lañ daan topp booba dañuy waa caameen bu ñu amee mbapat waa kokki yi dañuy ñëw ñu koy def guddi gépp ñuy bëre ba fajar waaye boobu dañ daan bay ba noppi soog ko def mujj ñu am lambi kokki ay ñoom saa njàmbur ñoom Mor Fadam ñoom ñëpp fa lañ jàngee bëri sama papa nekkoon koo xam ne dafa bëggoon di organiser ay événement yu mel noonu kon man teel naa seetaan lamb bi ma màggee nag ba nekk Louga it di seetaan lamb waaye bi ñu ñëwee nag Dakar nekk di jàng ci année 80 yi nag moom laa demoon nag chaque dimanche damay dem lamb ji musuma raté benn lamb yàlla defin ma jaxasoo ak mbër yi ñenn ñi nekk samay rakk mel na ñoom Mohamed Ndaw samay rakk ñenn ñi nekk samay xarit mel na ñoom Yékini suñuy nijaay yoroon leen ñoom ñaa sulu ñeneen ñi it ñoom ñu maase ak ñoom Moustapha Guèye ñu nekk doowoon ma dëkkoon HLM Fass sama kër sœur jaxasoog Mbaye Guèye jaxasoog Moustapha ñu nekk ay nit ñoo xam ne ay nit ñu baax lañ donc ñun nag dañ daan dem di seetaani lamb waaye dañ ma daan tooñ ne ma yow lamb bu mbëri duggee ba bàkku ba pare rek pare nga ci lamb ji ma ne leen man aspect culturel bi daf ma ëppaloon doole aspect sportif bi ba nga xam ne yenn saa yi dama naan yóbbu caméra bu ma filmé dugg mbëri ba pare rek fay caméra bi ñu ne ma doo filmer bëri bi man leen waaw bëri bi neex na waaye bëri bi moom seetaan bi rek laa ci bëgg waaye li ma bëgg a denc mooy nan la lamb di conserver suñ patrimoine waaw ci bàkk yi dafa amoon solo yan bàkk moo la gënoon marqué jamono yooyu bàkk yi ma gënoon a marqué mooy Sanjaamu naa bu naan wax ne loo muus sa goro gën laa muus moom mi jël doomam nëbb jikkoom jox la ko waaw ndax boobu dañ ko daan dégg ñu koy bàkku bi ñu nekkee xale mu am nag beneen bàkk boo xam ne daf ma doon marqué toujours ci maam góor gi Njaay ndax bu ñu daan bàkku ba ci ak nga dégg ñu ne li ma lekk ci bëy lekk ko ci njaañ nga xam ne kii mi ngi wax ne moom bu ma daanoo maanaam da ngay xam ne moom pasewul pour daanu parce que mi ngi xalaat ki ko dundal mi ngi xalaat jigéen ji yooyu mooy ci wax yi bàkk yi nga xam ne ñoo ma gën a marqué waaye li ma gën a marqué tamit nekk ci béy bi nan lay demee continuer waaw xam nga da ngay dégg ñu ne li ma lekk ci béy reer ko ci njaañ mooy lan njaañ mooy cere njaañ cere joo xam ne dugub ji dañ koy def tey pare cere ji tey toggal la ko tey ngir salaam loolu mooy njaañ mooy cere njaañ loolu mooy cere njaañ nga dégg ñu ne li ma làpp ci béy wala làpp mooy li ma dóor ci béy mu daanu waaw nga dégg ko mu am it beneen boo xam ne da ngay dégg ñu ne la sama doole sama xarit su ma geesoo yam ci moom sama xel dal kon nga xam ne li mbër daan njëkk a jiite moom du woon mystique waaye entraînement la nga dégg muy bàkku ne sama doole sama xarit su ma geestoo yam ci moom sama xel dal bi lislaam duggee nga dégg ñu naan yegg naa ba ca Kaaba ga dégg nga bind fa liif ak laam soogay ñëw liif ak laam jooja laay daane mbër nga xam ne bi alxuraan ñëwee sax takkante wuñ waaye def na la liif ak laam waaye gis nga laam niñ koy bindee ak liif niñ koy bindee day mel ne yar bu ñuy dóoree de
kon ci biir bàkk yi sax da nga daan gis ne kii xam na li muy wax image yi daf koy utiliser kon loolu mooy bàkk yi nga xam ne man doon bëri na nag bàkk yu ma touché te dinaa la bett tey est-ce que xam nga am na professeur université boo xam ne ci bàkk la def thèse am mi professeur Abdoulaye Keita def thèse am mooy chef laboratoire art oratoire tradition africaine aujourd'hui ca IFAN te ci bàkk la def thèse am boobu mi ngi nekk professeur français ci lycée Seydou Nourou Tall maa ngi fàttaliku bi muy def thèse am di wut corpus bi maa ngi ko booleeg jamono boobu Malick Thiandou mi ngi RTS mu dem ñu jox ko enregistrement bu bàkk yi tey jii mi ngi bëgg bind benn livre boo xam ne façon bàkk yëpp dina ci nekk kon ñun loolu daf ñu mës a intéressé te domaine bi may liggéey tamit mooy domaine u art oratoire ak domaine u patrimoine dafa am volet boo xam ne man loolu laa ko jagle maanaam waaw bàkk xanaa dafa doon galvaniser le lutteur. waaw ndax bàkk dafa am ak bàkku am bàkk daa am waaw bàkk mooy liñ koy tëggal ngir yaramam tàng xam nga bu njëkk ma mbër mi da daan dugg rek tuus wër làng gi waaye tuus boobu mu daan def wër làng gi da daan xoolaale mbër ya fa ne ku ko daan ak kum daan ak kum war a bëree bu ko defee bu wëree làng gi ba wan mbër yëpp ne ragalu leen ku ne taxaw ne sa kanam tuus ñëw toog léegi nag buñ ko bàkkee liñ koy tëggal noonu dafa am galanu bopp bu paree nag moom day bàkku loolu moom la rappeurs yi tuddee égotrip maanaam wax mooy kan tagg boppam wax ay jigéenam wax ay xaritam soog a nag wax ñi mu daan waaye ñi mu daan du ci toroxal kenn da ngay dégg mu ne diw am njiin laa ko daan diw dama ko loolu nag bu tegee palmarèsam ba pare ñu xam ne kii mooy kan ñu tëggal ko nag mbaara bukki waaw mbaara bukki boo gisul mbaar dégguk sabab mbaara bukki maanaam mbër mi ku musta bëreel it xam nga moom dooleem fu mu toll waaw mbaar nag boo ko déggee da nga dégg ñu ne mbaara wàcc gaynde njaay mbaara wàcc mooy gaynde gu mag gi nga xam ne kenn mësu koo daan waaw kon ci biir bàkk yi liñ koy tëggal ak li muy bàkku benn mais bàkku nag moom ci la daan jàjjee boppam tagg boppam wax fi mu jaar ba ñu xam ne kii ragalut mais kon xaar mbay bi ma jaaga moom lan la doon def woyam boobu nga xam ne moom moo révolutionné la mun nañu wax la ak làmb way bi ak loolu bàkk la wala lan la waaw xaar mbay ma jaaga xam nga jigéen ñiy way ci làmb ji dañuy tax mbër du dellu gannaaw ni nga xam ne bu naan toog ci toolu xare bu ñuy xare géwél bi day taxaw ku ne mu lay tagg kenn du ñemee dellu ginnaaw bu nu demee ba nga xam ne mbër yi ñi ngi bëri bu nu demee ba nga xam ne ñi ngi bëri di ay góor jekk ba ci yàgg ñemewu ñoo songante mu ne kaaroo yàlla bu doon jigéen sax jeex na xam nga ay góor yu taxaw jigéen taxaw ci ginnaaw naan leen bëree leen bu doon góor sax bu doon jigéen sax jeex na dégg nga bu ko defee nag mu so indi way boo xam ne dafay wax ci mbër mi daan lan moo tax jigéen di ko naw ndax jigéen da daan naw ko am jom loolu moom moo tax ngay dégg ci way woowu nga dégg mu ne manjaago ba waaw manjaago boobu boo ko déggee mooy bi nga xam ne ñu ngi commencé jaxasoo wala fii di bëre mooy njaago waaw mais boo déggee ñu ne Massamba mooy waayi Samba ja manjaago bu ko lébu waxee mooy sama njaago bi manjaago mooy ma lébu def naan ma te xaar may ma jaaga bul fàtte ne te ngeen dëkk te waykatu lébu la waaye boo déggee way bi ba mu jeex da ngay dégg mu ne waaju ñaaw dafa dugg ci sama néegu yaay fekk ma may mooñ ku jigéen gi mu ne leket ga toj sunguf sa ne waaw maanaam bu leket ga tojee sunguf si day tasaaroo ma tiit ba xeelu yaay randul waaju ñaaw boo ko déggee du ci ko kanamam ñaaw mooy mbër mu amul doole te amul fit loolu moo daan waaju ñaaw waaw mais professeur tey sama mbokk internet yi Bakkan TV gàtt naa dem nag waaw xam parce que nu ñuy tooyalee woyu xaar may ma jaaga bi man sax xaw ma si woon lu bare waaw xam nga macha allah professeur waaw xam nga boo déggee mu wax ba ne diw gas jalaa ñoom xam nga diw tiir mi ngi jógee Casamance ñëw waaw waaye way boobu li mu lay wax mooy jigéen li muy xaar mooy góor goo xam ne am na jom waaye góor mi ngi ñaaw ci bu amut fit te ñemewute bëri kon waaju ñaaw jooju xaar mbay wax du woon ñaawu kanam waaye ñaawu jikko la ak ñaawu fit kon nag yooyu man moo ma gënoon a intéressé ci lamb ba bi Moustapha Guèye ñëwee ndax damay wax ne Moustapha Guèye moom mooy indi nit di sol costume di dem di sol jean di ñëw ci lamb Tyson nag moo indi mbër di sol costume di toog ak autorité ci tribune
Tyson boo xoolee bi mu ñëwee li mu njëkk a def mooy dafa dem jëli njuug Massamba Guèye dafa ñëw di tuus Tyson bu mu ñëwee lu ma comprendre mooy que lamb ji bëre bi am na solo waaye am na leneen loo xam ne am na solo te mën nañ koo jaay ba mu indi xaalis mooy lii am avant lamb ji nan lañ koy chorégraphier ba nga xam ne bàkkam daana mën a durer 30 minutes combat bi durer 30 secondes waaye sponsor bi li muy jënd mooy temps de spectacle loolu nag mooy état bi nga xam ne bi Tyson di ñëw nag li ñu gënoon a intéressé mooy naka la mbër yi di defee ñaari colonne de droite ñaari colonne de droite yooyu boo xoolee daawul am ci lamb traditionnel dañ daan daw di tuus di wër waaye modernité boo xoolee suñu dëkk yi poto lampe yi dañoo jub dañoo nekk ay ligne droite suñu tali yi ay ligne droite ñoom foofu lañ duggee nag indi ndeyjoor ñoom Kor Ndiak di ànd ak moom muy ak ñoom Eumeu Sène waaye nag loolu mooy révolution bu mag bi nag mooy révolution chorégraphique bi ndax révolution boobu moom moo indi sponsor yi di jënd moment boobu. esprit bul faale bi nag. waaw esprit bul faale xam nga esprit 88 la. ndax bul faale dafay tase PBS di génnee ataaya. mu tase mouvement hip hop mu tase mouvement hip hop di juddu. mouvement hip hop di juddu. tay ñoom awadi di way bul faale génération bul faale boobu mooy lan mooy nangu nañu rupture nangu nañ suñu aada ak suñu cosaan waaye kenn duñu complexe la donc Tyson bu muy ñëw ci génération boobu la ñëwee génération bul faale boobu parce que Tyson mi ngi màggee fii kër nijaayam ñoom Iba Dia bi nekkoon RTS waaw nga xam ne nijaayam la ci benn côté mi ngi màggee fii donc diggante Blaise Diagne ak Fass donc esprit bul faale boobu Pikine mooy kenn duñu tëj ci banlieue kenn duñu teree dem te kenn du tëj suñu xel ci na ñun waruñu tekki waruñu màgg kon bul faale ki naan la doo tekki bul faale ki naan la waru nekk champion bul faale ki naan la yow amoo magi mbër bokk ci benn écurie bul faale léegi nag dafa tase woon ak mouvement hip hop bi boo xoolee ci la casquette dugg ci la jëng check down dugg ci la booy doole dugg loolu yëpp dafa tase 50 Cent ñoom ñëpp rappeurs yi di solo noonu ñoom it ñu dugg ci génération boobu loolu nag moom la ñoom Zos continuer plus tard ñoom la Balla Gaye continuer plus tard casquette bi ci ginnaaw vissé solo à l'américain. te àndul ak violence. non àndul ak violence parce que boobu ñoom spectacle bi lañ gënoon a primé que violence. te kii ànd ak Tyson dafay xam chorégraphie ñii ànd ak moom muy ñoom Eumeu Faye muy ñoom ndem si yàlla Eumeu Faye muy ñi nga xam ne ànd nañoo ak moom ak l'actuel maire de nu mu tuddati ñu koy wax xaw ma nan Tyson te Ali Tyson xaw ma ñooñu li leen gënoon intéressé mooy dem wane seen beauté wu koñ maanaam wane que Pikine dëkk la boo xam ne ña fa dëkk am nañ sens te bul fàtte ne boobu fekk na booy maroon di way ne Pikine dëkkuwaay la maanaam ay coïncidence la. ay coïncidence la ñuy wane ne ñoom ay nit ñu civilisé lañ léegi ñoo civilisé googu ñu doon wane nag di wan waa Dakar waa Fass di wan waa Fass ak waa Mermoz di leen wan ne ñun Pikine lañ jógee mais buñ ñëwee dañuy ñëw rafet dañuy ñëw sol yëre yu rafet mais dañuy ñëw aussi comportement bu rafet boobu tribune yi boo duggee da ngay toog boo toogee sa mbasin ngay sol boo solu sa mbasin sa jean Levi Strauss ngay sol ak say Stan Smith Stan si 17000 nga koy jëndee jean bi nga jëndee ko 17000 ñooñu doon ñëw kenn bëgg ci li nga yor xotteeku kon daawuñu xeex daawuñu xuloo dañ fa daan tase ba mujj nag dañ naan sax am ay grand place waaw Tyson moom moo révolutionné la chorégraphie et l'esprit du lutteur Tyson moo fekk mbër nekk garde corps mu fexe ba mbër am garde corps Tyson moo fekk mbër di nekk garde corps mu fexe ba mbër di am garde corps maanaam mbër kilifa daan toog mbër taxaw Tyson moo tax bu ñu invité kilifa invité mbër waaye loolu mi ngi ko gisee ci magam Moustapha Guèye parce que Moustapha Guèye moo ñëw commencé di indi jean di indi tenue moderne ba pare am une démarche Tyson nag moo comprendre que lamb moom business la heureusement mu tase ci génération boobu ay mbër yu jàng xam àdduna yu maase ak moom mu ñoom Yékini et cetera ñooñu tamit dem wut un staff am ay kilifa yu baax yoo xam ne kilifa yu mag lañ ay ñoom Mansour Kama ay ñoom Niansolu ñu xam ne nag kii dañ ko war a encadrer mbër yi nag am encadrement boo xam ne ay intellectuel ak ay industriel ak ay nit ñu xam économie ñoo ànd ak seen ginnaaw loolu moo taxoon mënu woon a am violence parce que dañu am ay kàngam yu nekkoon seen ginnaaw. ensuite am benn xale bu jóge Mbour ñëw ne xale bi màggal Mbaye Dieye fa woy ko woyam bu célèbre xale bi màggal. waaw mais xam nga Bombardier bi muy ñëw. am na kum teg bët.
ndax kim teg bët mooy Tyson ñëw na boole Kaolack ak Pikine xam nga Tyson dafa ñëw def Pikine ba mujj mu xam ne njuug mi muy tëgg mi ngi jógee Kaolack mu dellu Kaolack léegi nag mais buy dem Kaolack day romb Mbour mooy romb Mbour riir mi di romb Mbour Bombardier nag jóg moom it ne day jógal Mbour moo tax bi ko Mbaye Dieye waaye nag xale bi màgg na parce que dafay xam nga garab ci kaw lay fekkante mais boobu fekk na Bombardier observé xam ne lamb sport la préparation physique préparation mentale état d'esprit wu bul faale bi dugg na ko moom ba pare waaye nag mun a damay ñëwee Mbour parce que am na lu nekkoon ci ginnaawam mooy esprit concurrent mu andi guddi Mbour. waaw guddi Mbour parce que esprit concurrent bi la guddi Mbour boobu moom créé wu ko ci lambi mbappat la mbapatkat yi daan wax ne guddi kokki guddi maanaam lu mu guddi ndam ni dana ñibbi sama kër kon moom ci cosaan la taxaw mais daf ko moderniser da ko moderniser donc mu ngoog loolu daal xam naa ne du ma gënoon a impressionné loolu ci la bokk léegi xale yi Balla Gaye 2 ModLô Eumeu Sène ñoom Siteu ñoom ban touche la ñu andi islam waaw xam nga ku mel ne Balla Gaye 2 boo xoolee dafa yor ndono waaw ndax ku mel ne man waaw lekk dafa am lu ko bàyyam bàyyi ku mel ne bàyyam dafa révolutionné lamb parce que double less bi muy ñëw boo déggee double less boobu taay la booba mag ñi booy jënd tissu dañ naan la lees bu gudd la wala lees bu gàtt léegi nag moo tax bu mu ñëwee taxaw am taxawaay nekk mbër moo xam ne du dellu ginnaaw ragalul kenn am corpulence ñu tuddee ko double less maanaam ku am jëmm mais moom ndono loolu daf ko doon mais ñoom li ñu indi mooy que dañu indi esprit wu jàng nañ ci Tyson que lii business la jàng nañ ci Moustapha Guèye que bëre technique la waaye nag Balla Gaye 1 bi nga xam ne mooy suñu encadreur jàng nañ ci moom ne mbër dafay am encadrement psychologique waaye nag dafa am fu muy wéeru moo tax boo xoolee ku mel ne Balla Gaye bàyyam entraîné wu ko bàyyam daf ko dénk turandoom mu jël turandoom ci làmb mu jël turam donc génération boobu lan lañu indi Siteu dañu indi esprit wu nit ki da ngay organiser waaye da ngay am ginnaaw te da ngay wéeru ci sa koñ dañu indi it esprit parce que ñoom ñi ngi ñëw dañu am chance tase claf yi dañu ñoom am chance tase tournoi yi ñu xam ne léegi affaire bi nekkatul ci carrière waaye mi ngi ci dugg ci tournoi bu lay arrangé daan ña nga war a daan ngir dabi ña ca kaw def naa ne génération boobu loolu la indi mais nag dañu indaale it gone yoo xam ne amuñu culture làmb malheureusement ñoom ñi ànd ak ñoom di ñëw ci làmb ji nawetaan lañ jógee loolu moom moo tax ñoom ñoo indi asiko ñu indi asiko indi esprit nawetaan loolu moo tax violence bi jógee woon ci nawetaan yi ñëwit ànd ak ñoom alors que ñoom ci lañ commencé njëkk a gis face à face bu am xeex donc xadaru xale boobu lañ indi bénéficier nag ci organisation bi muy nag ay mbëri yoo xam ne tamit teel nañ comprendre que ne lamb métier la te nit daf ci war a tekk c'est pas pour rien que Balla Gaye teel a jógee fële organisé wu am idole boo ko waxee mu ne Tyson mooy sama idole bu daan dox sax da ngay xam bopp bi ni mu ko noonu da nga xam ne Tyson la mais en même temps nga gis ñoom Gris Bordeaux topp ci ginnaaw ñoom Moustapha Guèye mais am même esprit bi donc génération boo xamoon na ne lamb métier la mais mbër du woon rek koo xam ne day ñëw lu ko neex mu def après lu tax mu dem donc loolu moom mooy esprit ku mel na Zos par exemple bi muy ñëw Parcelles man bi may nekk professeur lycée Parcelles Zos yor garage bu mécanique li muy njëkk a commencé mooy bu ñuy organiser moom mooy ñëw taxaw ne ñu maay assurer sécurité bi laajuma leen dara muy concert yi ñu doon def ak ñoom Dabrains concert yi ñu doon def mu amoon rapport bu baax ak ñun très tôt ñu ubbil ko école bi ñu commencé di entraîner ci école yi génération boobu ñoom ñoo doon na loolu ci Tyson doon na ko ci Moustapha Guèye donc c'est une génération intermédiaire boo xam ne jël na ci mag ñi daan nañ seeni mag ba nag ñoom ñu téye lamb ji mais liñ ci njëkk mooy xam nañ ne mbër dafay investir. mais ñu bëri dañuy indexé lamb ñu ne dañuy dénaturer léegi lamb parce que xale yi bu ñuy ñëw blouson la ñuy ñëwee accoutrement bi gars yi loolu la moo sa xalaat. waaw mais man pour man xale bi ñëw solul blouson rek parce que sponsor bi moo soxla image am nekk ci blouson bi te lamb business la. donc xam nga lamb du rey cosaan. du rey cosaan lamb day dundal cosaan. ndax bu nu demee ba summi blouson bi la ñuy def lépp cosaan bu ñu xasee ba summi blouson bi li ñuy def lépp cosaan bu ñuy waajal lamb ji bu ñuy génn seen buntu kër lépp cosaan la donc blouson bi rayut cosaan
mais li nga xam ne moom la ñu war a xalaataat mooy naka la ñuy defee ba lépp luy préparation boobu ñu bañ ko rey parce que benn moment tamit boo ne mbër mi du sottee ndox boo ne mbër mi du bàkku boo ne mbër mi du def lii boo ne mbër mi du def lii partie culturelle boobu boo ko dindee dafay nekk rek technique gu boxe moo tax gis nga mbër yi pour ñu jógee fi léegi bàyyi bëri dem MMA du dara ci ñoom parce que aspect sportif bi moom mooy ëpp donc pour man sol blouson c'est normal wante nag war nañ mën a bàyyi nit sol blouson ba pare bàkku tey jii soo jëlee ku mel ne Eumeu Faye nga xam ne daf doon ànd ak ñoom Tyson musul bëri kenn xamu ko mais Eumeu Sène tey buy bàkku kenn du werante ne kii séeréer la bu xam nu muy fecc séeréer Yékini la même chose Siteu bu duggee di bàkku da ngay xam ne kii xam na waa Kër Falaye Baldé bu ñu duggee da ngay xam ne ñii xam nañ seen cosaan donc blouson bi pour man du problème parce que kii seetaan si nag mënut a sol t-shirt sol ay basket ba pare ne kii bëri bu mu sol blouson jamono moo toll foofu mais li nga xam ne daal moom la ñu war a xalaataat mooy bàkk mbër yi di bàkku dafa war a bokk ci contrat yi mbër mu ne war naa jàng bàkk di ko bàkk. léegi mbër buy sol protestant te yéen jamono yooyu amuñu woon léegi ñu koy imposé loolu bokkul ci liy desal dana. non protestant moom dañ ko war a sol parce que bu njëkk ba lamb amul woon dóor léegi mbër yi dañuy dem entraîner boxe te xam jàng kanamu nit ba xam fu ñuy dóor pour mu daanu donc protestant pour man lépp loo xam ne dafay aar nit ki daf ci war a am ndax dañ nekk ci jamono joo xam ne nit ñi dañuy bañ deret yi laalante ndax dañuy calculer sida et cetera donc lépp loo xam ne dafay protéger nit ki te du feeñ protestant du feeñ donc loolu dañ ko war a sol parce que sinon dañ ngay dóor mbër fii yàq àdduna donc je pense que ne comme boxe bi comme boxe bi moom dafa mës a nekk coow loolu la mooy solution bi mais na xaw ma lan mooy solution 4 appuis waaye daal xam naa ne mbër daal man daal làmb bëgg naa ci xàttar bi bëgg naa ci mbagal bëgg naa ci galgal waaw mboot daal dóor denn ci suuf nga toog ci kawam mbër daal da ngay toog ci kawam daan waaw yooyu nag man xaw ma dara xam naa ne CNG moo ko war a xool xam naa ne la ko indi woon progression la woon mais progression boobu tamit je pense que war nañoo toll ba ni ñuy defee photo finish tey nga xam ne fas yi bu ñu dawee ci course ba taxaw dañ koy teg ci écran bi ni ñuy defee ralenti man gëm naa ne suñ télévision yi nii télévision yu mel ne canal inventé ay caméra pour filmer football ñun am nañu retard ci suñu télévision yi parce que suñu réalisateurs yi inventé wuñ ay façon de filmer la lutte te loolu moom mooy suñu jafe-jafe football dem nañ ba am caméra yoo xam ne dañ koy takk muy topp lan moo tere ñu am ay position de caméra yoo xam ne lu litige am ci écran bi dinañ mën a jël ralenti pour xool ko def naa ne liggéey boobu aussi war nañ mën a utiliser les médias VAR am na ñu arrêté match en arbitre bi xool lamb ji tamit war na toll foofu. dañuy dugg incursion Pikine bëri ay kàngaam yu fa nekk Boy Niang Bac Seras Pikine moom xanaa baston lamb la mos a. mais oui Pikine moom depuis le cosaan la Pikine xam nga Pikine moom boo xoolee même avant ñoom Tyson depuis ñoom Pape Kane donc Pikine dëkku lamb la woon ba pare ñëpp a dëkk tamit nekk fa màgg mu nekkoon ay koñu mbappat yu bëri Pikine dafa yàgg bëri ay koñu mbappat donc loolu moom mooy héritage bi ñu am donc kenn ku ne da ngay màgg gone du jooy fowukaay bu musul gis gone du jooy ci fowukaay bu musul gis donc c'est pas un hasard que Pikine ak Guédiawaye tey nekk terreau lamb et ensuite benn moment aussi xale yi gis nañ ne zone boobu école yi bëri wuñu woon njàng mi demeewul woon noonu mécanique nga mën a def wala commerce wala nga bi lamb ji ñëw nag ubbi opportunité xale yëpp dugg ci mais Pikine moom héritage la mais mënu wala bàyyi saa nga wax ne tuuti si ModLô non ModLô moom non mais dafa mel ni xam nga ko tuuti de. non ModLô man xaw ma ko nii personnellement mais xool naa carrière am topp naa ko dafa am loo xam ne daf ko indi mooy kenn xamul daraam waaw kenn xamul daraam maanaam ModLô mënoo ko waxal dara léppam daf ko nëbb ba pare mu nekk mystère maanaam mu nekk kumpa ModLô kumpa la loolu mooy chance am mooy dafa nekk kumpa ModLô mosoo ko filmer fenn loolu mën na ko Tyson daan na ma wax ne ma grand xam nga lu ma jig ma ne ko mu ne ma li jig kañe moo ma jig moo tax li jig kañe ma ne ko lu jig kañe mu ne ma génn guddi moo tax kenn du taseeg man bëccëg ModLô dafa fexe ba kenn xamalu ko dara munoo ne mbër lamb ji nii lay bëree lamb ji ci topp nee lay bëree donc moom soxlawul dafa am xam nga doole nekkul ci taxawaay
doole ci bopp la ModLô dafa fexe ba mu liggéey mentalam ba nga xam ne boo jàkkaarloog moom da ngay xam ne kii ragalul ba pare mu am technique aussi mu am technique ba pare wàccuti mbokkam loolu moom am na lu ma ci xam lu tuuti te moom xamul ne xam naa lool wàccuti mbokkam wàccuti nijaayam wàccut kër ndeyam waaw donc loolu dafa am solo trop ci gone ngay tase ak ay nijaayam ñuy seede loolu ci moom waaw naa ne loolu force am na et puis aussi bi muy ñëw parcelle soxla woon na fu mu lonku c'est vrai que ñoom Papa Sow tuxu nañ dem parcelle mais dañu desoon face ba léegi boobu tamit parcelle soxla woon na par rapport ak Guédiawaye par rapport ak Pikine waaw voilà loolu aussi c'était intelligent donc je pense que ModLô aussi wanoon na yenn mbëri ne leen soxlawul ngeen di wuti yenn doole yi bu ngeen amee yenn technique ak yenn état d'esprit yi. pourquoi rivalité nag Balla Gaye metti tar mu mel ni Messi ak Ronaldo. ah mais c'est normal parce que Balla Gaye bu dëkkee Guédiawaye te parcelle nekk excroissance su Guédiawaye mais c'est normal comme nawetaan la rek seen diggante nawetaan la et heureusement pour lamb que ModLô ak Balla Gaye moment boobu seen diggante mel noonu parce que Youssou Ndour ak Omar Pène noonu lañ meloon moo tax musique sénégalaise àgg fi mu àgg donc c'est normal que ñoom ñu takkaloo koñ et que mu demee noonu pour man loolu moom mooy màggal lamb ji. ayca jërëjëf maa ngi nuyu ñëpp merci beaucoup. waxtaan bi mën nañu waxtaan fii ba suba du jeex. waaw nga xam nga mais dama am kontaan. waaw mais xam nga ñun sport moom maa ngi jërëjëfal jaajëfal sama Aminata Diallo. jërëjëf Aminata moom moo andi lii yëpp tey bu ñu amoon. waaw Aminata sama sœur la sama xarit la di femme de développement. nekk kuy jàppale xale. teel a yëngatu ci promotion droit de l'enfant protection de l'enfance donc yooyu aussi daf ci baax parce que lamb dafa nekk may opportunité xale yu bëri may opportunité ñu bëri ñu am profil de vie am une dimension sociale te ñun lépp loo xam ne dafay laal cosaan ak aada dañ koy gëstu nag toog nit ñi defe ne ñoruñu xamuñu ci dara fekk ñu ngi koy gëstu bu ko nit ñi di riir du ko wuti ñun ñi ngi toog di xool di analyser di bind waaw def naa ne tey livre bi ñu bind ci simb boo xoolee tey benn livre bu ñu bind ci simb Sénégal te Jacques Guidon def photo yi livre boobu texte yi maa ko bind te ñu bëri xamuñu te noonu ma gëstoo làmb noonu laa gëstoo simb. kañ ngeen bind livre si làmb. bon bis bu ma am na lu may liggéey ak kenn. pareegul waaye ñaanal leen ñu rek incha allah. mais xam naa ne lan lay wax si professeur. xam nga sama grande sœur la kii sama grande sœur la. bu ko wane nag mais maa ngi soo ma xoolee nga xam ne dama kontaan parce que sooy déglu ko xam moom c'est une référence internationale duma wax nationale internationale foo ko bàcc rek mu fekk la fa donc vraiment yàlla na ko yàlla lafal cat may ko gudd fan ak wér-gu-yaram mais tey nag da ngay fay lu bari parce que tey moom li ñu dégg fii dëgg day wax may remémoré yu bari parce que surtout Pikine lu mu fa tudd rek su ma ko fekkewul rek maa nga woon ca wet ba muy Boy Maroon muy ñoom Tyson muy ñoom Ama Sène muy ñoom ñëpp vraiment ñëpp ñu nekk sama ay nit lool ma séq ak ñoom lu ne si àddina kon sooy déglu ku mën ku xam di wax dama ne dañ ko war a jege nit ñi dañu war a puiser si moom te yow it maa ngi ñaan ay beaucoup d'émissions avec lui parce que dafay servir le monde de la dette rek merci Iba yow jàmbaar nga waaw bi mu waxee simb léegi ça m'a fait tic parce que on vient de recréer l'association pour la promotion du simb Sadio Ndiaye nekk ci bopp bi képp ku nekk si simb musa nekk ci simb nekk tambour major ak yeneen yaa ngi ci biir dinañ am occasion ci fan yu néew génne association boobu ñëpp a ngi si biir vraiment ñoom Pape Ngom manager Pape Ngom tambour major ñoom grand weuse simbkat yëpp ñu ngi si biir association bi Lamine Kane sama càmmiñ vraiment bokk si ñi ma xëcc pour nañu créer waat loolu redynamiser ko autour de Sadio mu ngi Italie Dakar tout ça su ne yàlla baax na incha allah mais kontaan nañ sa liggéey Iba vraiment